yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee nañu guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñett ku ca julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suratul ixlaas lu ci ne nga jàng ko juróomi yoon. bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu man kon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. kon loolu mooy naafila tey gi. ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak suratul ixlaas lu ci ne juróomi yoon. bu noppee mu jéggalu yàlla lu mu man kon des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.